su waxee loo xamante ni daf ci kàcc bu leen xeeb benn capacité de nuisance nit bu leen ko xeeb. c'est très important mu wax loo xamante ni du dëgg nga téye dëgg gi xam lii mooy dëgg ci lii mooy dëgg nga teg ay waxam wane ni kii dafa fen ci lii sénégalais gis ko c'est très important. bu leen xeeb benn démenti c'est très important bu leen xeeb benn démenti bi ñuy sosal président Ousmane Sonko ku ne di wax ñun buñ nit ñi dul woon génn di leeral di génnee démenti yi sénégalais yi bëri doon nañ leen baal sosal nañ ko fi dagg nañ ay waxam manipuler nañu nee nañ bu faloo gàmmu du am màggal du am nee na bu yoree almet dëkk bi tàkk buñ ko dul woon leeral musiba am donc am na yoo xam te ni il faut ñu koy leeral kooku ay waxam jarul ñu koy wax nii topp ci li bon mooy téye vidéo am di ko tontu di ko saaga def na amul sens li am solo mooy nga tontu ko ci technique continue vidéo bu ma def tontu ko li ma ko tontu preuve bi ma wane ni pôle yi nga xam te ni moom la ñu war def ci 8 régions yi ci 8 régions biñ koy def suñu programme c'était en 2019 c'est très important am na patriote yu ko xamul woon am na patriote yu bëri yoo xamante ni xamuñu ko xamuñu pôle yi lan lay jariñ pourtant loolu laa gën a développé mais waxu leen ci c'est très important presse bi kii dafa wax lu am solo keroog Ahmed Aïdara daf ni waa ji dafa am lobby ci presse bi waa ji da ngay gis ni bu dara amee presse bépp dañuy xëy bind ko parce que lobby la yor ci presse bi am na Sénégal yoo xam ne dañuy lire presse bi c'est très important des fois am benn yoo xam te ne dañ koy tontu ñeen ñu focus ñu tontu ko pour xam patriotes yu bëri ñu ngi suivre xam nañ programme bëgg nañ président Ousmane Sonko mais ba léegi nii xamuñ sax programme bi lan la wax loolu mooy dëgg pôle yi nii dañ may jël suuf di ma laaj dañ may jël suuf ni ma am nañu ni diw bii nii moo bind PSE waaye moo bind bii tamit nga leeral wane ni loolu du dëgg PSE ay tubaab ko bind Macky Sall fay ci xaalis 2 ans la toog pour jot ci bii ay sénégalais ñoo ko bind ñu nekk ministère des finances ñeneen ñi nekk primature ànd ak benn cabinet ay sénégalais toog liggéey ànd ak premier ministre liggéey des mois di fanaan di def veille pour jox sénégalais lii nga xamante ni biñ ko yàkkee képp kuy borom xam-xam képp kuy technicien képp koo xamante ni Sénégal moo nga bëgg Sénégal moo tax a jóg d'accord nga ko signé nga. boo toogee nga toog Sénégal di la seetaan am presse bu jël def la en direct nga ni pôles yi nii ñuy wax ni programme 8 pôles yi 100 programme lañ ko jëlee 2023 te ñoon ñu ngi ko def seen programme depuis 2019 dañ koy bàyyi mu jàll non da nga koy weddi indi preuve yi mais nag doo dugg ak moom ci ay détails c'est très important bu leen xeeb capacité de nuisance su kenn Pawlish Mbaye bu génnoon fenal affaire gars yi wax loo xam ne du dëgg wax ko ci dëgg dañ koy partager ku am dëgg gi génnee ko tontu ko bu leen xeeb benn leeral désinformation dara lu mu tuuti bu leen ko xeeb nañu focus mais nañ focus ci dëgg buñ bàyyi benn tappale di jàll man de du ma bàyyi benn tappale di jàll.